bi ñu lewtoon ak Seydina Hamza daa faat Shayba faatinu gaaw. Seydina Ali faat Walid ibnu Utba faatinu gaaw. waaye ñaari mag ñi muy Ubayda ibnul Xaaris mi bokk ci saxaaba yi ak Utbatu Rabiixa mi bokk ci yéefar ya ñaari mag ñu fen ko ci jaasi gaañante Utba coor tànk Ubayda ibnul Xaaris ba tànk bi dagg ci ndëggu li biñ daanoo nag ñu jël ko yóbbu Hamza daal di dogale Utba faat ko lii moo waraloon nooneel amoon diggante Hind bint Utba ak Hamza ndax Hamza rey bàyyi taxam ba jekk li bàyyam muy Utba. léegi nag bi nga xamee ne Ubayda yam nañ ko te wax ba itam yooyu fa in taqtahu rijli fa inni muslimun rajja biha ayshan min allahi aaliya wa albasani rahmanu min fadli mannihi libaasa min al islami gatta al masawiya ñoo fekkee dagg nañ sama tànk yi jullit la baax na maa ngi yaakaar ci yàlla dund gu kawe yàlla wodd na ma ci ngeen ma yërmandeem koddaay lislaam yoo xam ne muur na sama ñaawteef bu faatoo baax na. ndeysaan moom nag la ne moo mag ci jullit ñi booba mag la woon ñi àndoon lépp ak yun sansam bi ñu koy faat moom mi moo ci mag kon loolu lañ koy dégg mooy ba tey mag it du wuute lu ne rawatina loo xam ne mën naa joxe tuyaaba mën na joxe ngëneelu yàlla subhanahu wa taala biñ ko gàddoo ba teg ko ci kanam yun sansam tànk bi dagg noonu yonent bi dafa teg tànkam gegenal ko ci di ko raay ci bopp bi mu naa ko law raani Abu Talib la alima anni axaqu bi qawlihi wa nuslimuhu xatta nusarraha xawlahu wa nasharan abnaina wal xalaili. Abu Talib ba muy wax way doom mooy day di wax ne da lay aar day bu ma gisoon xam ne li ma def bokkutal mu def de ndeysaan soog a faatu bi mu faatu nag yéen tamit ne ko ashhadu annaka shahid ku faatu ci xare nga kon texe rek mooy doon sa mbir. loolu mooy ndorteel mubaarasa bi léewtoo ba noppi nag ca lañ daal di saa songu nag mooy wax wa ida axasa fi nihman nasab Ubayda ibnu Xaaris ibnu Mutalib bi yàlla defee nag ñu léewtoo bii nag ci lañ daal di songoo nag biñ songoo xeex ba tàng nag yéefar yi ñu gañe leen rey ci ñoom juróom-ñaar fukki nit jàpp ci juróom-ñaar fukki nit. bismillah Ali def ci lii te ne ko lem ko def ko ci ne boo joxe taal na ko moom dégg nga ñu rey ci yéefar juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk saxaaba it am na ñu ci faat ñëw itam danaa ko wax waaye loolu daal mooy ndorteel xare bi. ñan ca faat nag ki ci gën a siiw ci yéefar yi mooy Abu Jahlin fa la faatoo ci xare boobu la faatoo. Umayr ibn Xalaf ma doon sonal Bilaal ibn Rabaax ci xare boobu la faatoo mooy itam. ñama tuddoon ñëpp daal mooy Abdul Rabi ak Sayba ñama tuddoon ñëpp daal ñaara ci mucc Suhayl ibn Amrin ak Hakim ibn Hizam te ñu mujj lañ tuub waaye ña fa lisaan ñëpp ci ponkal yooyu fa lañ faatoo. léegi ku naan Xuseyn moom Abu Ubayda moom ñëw bokk ak Tufayl loolu ma tudd ko nag ñuy jàngale xasawaat da ca bari ñuy juum tuuti ci bam ne wa shahida mashhada hada axawa ani Xuseyn wa Tufayl mushbiha ne Xuseyn ak Tufayl lu Ubayda ñoo bokk waaye dañ koo nuru fi shahada déedéet dañ koo nuru fi xidamil islam waaye nuru fi sax ndax ñoom faatuwoon ci jamono jooju ñi nga faatu ci xilaaf ak Seydina Usmaan ibn Affaan Xuseyn ak Tufayl ñaar doomi Xaaris bokk ko Ubayda mi kon daal loolu mooy la nga xam ne moo am ca léewtoo ba bañ léewtoo ba noppi nag ca la xeex ya tàmbali nag fii nag dañ fi tudd benn nu mu tuuti mooy ko naan Sawaadum nu Xasiyata bi yéen sansam di jubale sàppe yi ndax bu naam xeex dañuy sàppe comme ni sàppe kuy juri jàkkaarloo yéen di jubbanti yor benn bant set daa ñëw tut ko Sawaat ci legg ni ne ko istawiya Sawaat jubal ma nga xaw a génn tuuti Sawaat ne ko aw jaxtani mooy gaañ nga ma de waxat baxasaka allahu bil xaqi wal adl yàlla dalaa yónni ci maandu te ni ma jamee bant bi daa metti damaa bëgg a fayu mu ne saxaaba yi la de
aw joxtani waxat baxasaka allah bil xaqi wal adl fa aqidni ya rasulallah may ma fayu yonent bi ko wallahi daa di koy jox bant bi wong bu ba biir bi feeñ daru biir yonent sam feeñ ne ko fayul yow sawaat fayul rek sawaat daal di jël gin gi këpp ko ci biir yonent sam muucu ko daal koy bàyyi yonent ko maa xamalaka alaa haadaa lu wax nga def lii mu ne ko gis nga li xew ab xeex la xawma sama bakkan ci lay des wala dinaa dundaat ma bëgg bu fekkee sama bakkan ci lay desit der bi sama yaram mujjalaante doon sa der bu tedd bi xëy na yàlla yërëm ma ndax loolu laa xawla wala quwwata illa billah jàkkaarloo di xeex ragal caa dee ci toolu xare téewul nga ragal maanaam comme ku dee ci toolu xare ak lañ ca wax waaye téewul nga ragal jàpp nga ne kon sab der mujjee jonjoog daru yonent bi sax nga gën a yaakaar ci dee ci toolu xare ba loolu am na nu ci war a jànge mooy om nu xasiyata sawaadu santala xam sax fihi ورام أن يعتدل نبينا فمسه في كشه وقال إذ آلم مس قطعه أوجعتني نقصا فأعطني الخوات وجد في أن كان باشر الجسد biñ demee nag ba def kii war a jàmmaarloo nag yéen sant ma nekk ci biir mbaar fi ñu ko defal Seydina Sa'd ibn Mu'adh doon ko garde yéen daf mel ne lu jeexu tuuti bi mu jeexoo daal di xippi fekk dafa lu jiitloo sax doon ñaan ku yàgg allahumma in tahlik hadihi al isaba al yawm la tu'bad yàlla kuréel bi mu àndal day li ñu néew buñ faatoo kenn duut la jaamu ci kaw suuf di ko ñaan ba kaala gi wadd si dama bëgg naan ko ba'da munashadatika rabbak fa inna allaha munjisun laka ma wa'adak yàlla dañ la dox li mu def xam nga ba mu digal xeex dañ la woon uzina lilladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir ndimbalul yàlla ngi ñëw ne baal dagg-dagg de day am ñuy woote rek waaw naa ko ndimbalul yàlla ngi ñëw fu noonu nag bi yonent bi ñaane ba noppi kee mel lu jeexu rek daal di xippi ne Saad abshir haza jibril bi alfi min al malaika ne ko jibril na kooku de jiite junni ci malaayika israfil la ngoogu féete ko càmmooñ azrail la ngoogu féete ko ndeyjoor noonu moo dafa axaan dox bi alfi min al malaikati murtafin jibril ànd ak junni mikael ànd ak junni israfil ànd ak junni daal ne nag sa yuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur tey jii moom dañ leen di gañe fekk laataa loolu sax ci ginnaaw fa axbara naasa bihi mumtaxina googe wa aayana naasu masaariha allati axbaru biha min qiimi millati ci kanam dina ko wax ci kanam maanaa bi nga xamee ne yonent bi saam toog na diisulu ba gars yi diisoo moom wax ko lu dal xelam daf da leen woon gars yi fi Abu Jahl fii lay tëdd fii lay dee Omar fii lay dee diw fii lay dee diw fii lay dee yooyu si dama ne ginnaaw ba saytu nañ ko waaye nam ko xoon dara juunu ci léegi nag malaayka yi ñëw wàllu si xeex malaayka yi lu jóge ahlu badrin mooy ñetti junni malaayka yi àndoon ak Jibril ak Mikaayil ak Israfil bi alfin min malaayikati murtafin kooku Alxuraan da wax ndax nag malaayka yi xeex nañ wala xeexuñu loolu ay wax la masal booy ay coow la wa qiila lam tuqaatilil malaayika iz riichatun minhum li qawmin muhlika lakinnahum li adadin wa madadi wa tablu hunaka tuulal abadi malaayka yi xeexuñ wala xeexuñ am nañ wuute boo déggee sëriñ bi ne ci gis moom buy junj da ngay dégg li ñu faral di wax amaduhum rabbul an'am bi jundi amlaakin idaam li adadin laa lil ham ardatu bi taxadumi wa fihimu is waradu xaliluhu mumajjadu jibrilu nihma sanadu fawqa jawaadin shaytaani wa saaru ila kifaax maa siyoofi wa rimaa xubba salaahi wa fara xalfa imaamil a'zami bi muy lim fekk ba daal dane yàlla dafa renforcer yonent bi ak ay malaaka yoo xam ne bi jundi amlaakin idaam malaaka yu màgg waaye nag li adadin laa li am mooy dañoon rok seen dañoon renforcer si mbooloo mi rek ngir bu dukkee wàcc yor ay jëmmi nit yéefar yi dañu tiit ndax mbooloo mi leen di wër day bari ci jullit ñi waaye doonte malaaka yi dañ doon xeex moom malaaka seen mission ci xare bi mooy yor jëmmi nit rek di jàppal jullit ñi ñuy jekkili ak it doon mbooloo moo xam ne jullit bi da koy confiance am day gën a dëgër ndax day def waaye gestoo rek fu mu gestoo gis fa ko sol colinu jullit yor jaaseem mu jàpp ni ñi ci ñoom fekk ñooy xëccum dóor iz riichatun minhum li qawmin muhlika ngir seen weenu donc rek mën naa tukkal adduna kon doole malaaka xajut ci nit moo suñ bi ne li adadin laa li xaam ñëwum pour xeex de dañoo pour yokk si mbooloo ma rek ar daw doy ta'zim bay ñëwoon wa fiihimu iz waradu bay ñëw an jibriluhu xalifu majjadu jibrilu ni ahmad sanadu fawqa jawaadin shaytaani jibril la nga ñëw ca kaw buraax
ca kaw xaysu ànd ak ñett junni malaayka yooyu. loolu ba tax lu ma tuura abad nag wax na cee wax bari damay bañ mu gën a gudd dana jàll jëm rek ci jeexal ko ci lim ña nga xam ne ñoo fa des ci yéefar yi ak ña nga xam ne ñoo fa des ci jullit ñi. xilaaf boobu am ci xilaaf boobu Jibril ngeen waale xam naa dina xaw bëri ay dagg-dagg tuuti daa mel ni suñu lay seet rek kii bi dem bu demee rek xam naa okaa bi day taxaw. xilaaf boobu noonu ci nusuuru Jibril la gi mel noonu ak ya caaju dañ ko ci tudd ci diggante bi waaye loolu moom bokkut lu ñu tax a jóg tey ba beneen masala la. ñi net li wàccu malaayka yi moom la net ne waraaxabal jam'ayni shaxsaani li kay yantahiba min mudbiril jam'ayni shay fara'a al malaka wa huwa muntaliq fanshaqa waahidun wal aaxaru sa'iq li waral ma net li bii nag daa ko bëgg a leeral mooy itam xam nga dañoo nettali ne am na ñaar ñoo xam ne bokkun woon ci yéefare mbaa ci jullit ñi ñoom dañoo yéeg ne xeex ba am na rek ñu dem di leen xool ca kaw montagne ngir bëgg bu benn kuréel dàqee benn ba ñu raaxaloo ci mbooloo mooy jël màng maag yooyu. yàlla def nag ba ñu yéegee ca kaw montagne njëkk yi dégg ngeen kàddu gu foor naa aqdim hayzum biñ si gee xool ndekk malaayka yi la kenn ki ca sansa shaqaafu qalbihi moo xotti ku mu dal di faatu comme nit rek bu jàqee yenn jàqar yu rëj yi mën na jëkk rek bakkam rek sax ne daal lu faatu kàccales nee na moom dafa xëm waaye bi mu ximmili ko mu jafandoo rek bi mu jafandoo di leen xool gis nañ kaala woo ak nañ mel bañ ko nettali ne lañ ne loolu de mooy malaayka yi fii li ma jubloon nettali mooy ñi naan nit mënut a gis malaayka xanaa ñu duñ ay nit moom te duñ ay yónnete maanaam nit ku du yónnete ak yooyu nit duñ yónnete te duñ ay yónnete kon malaayka nit mën na koo gis ab yónnete mën naa gis malaayka wali mën naa gis malaayka ku du wali sax su ma mën na koo terale mu gis malaayka lu mu ko gisee kay xanaa la ñuy wax bu dee wax yu di wàcc sariya su bees loolu mënut ne ku ko woote dañuy jàpp ne dafa nar waaye gis ko mu wax ak moom wala defal ko wala xupp ko wala déy ko wala xamal ko wala yu mel noonu loolu moom la chaque ci ne mën naa nekk ndax ñoom ñaar ñi du ñëwee malaaka te gis kenn ka yàlla def na du faatu kenn ka nag faatuwul xëy na xëy na ba tax su ma def faatuwul xëy na mooy mu man koo nettali ji mën a nettali lim gis moom fara'a al malaka wa huwa muntaliq fanshaqa waahidun kenn ka xol baa xotti ku mu faatu wala aaxaru saxiq kenn ka dal di xam